wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxaat yéenekaay xëy doo tàmbale ko L'As Quotidien mi dikkaat naka ci gex gi nga xamante ni si moo ngi wéy di màmm yéenekaay bi ne gën caa tuuti 55,000 impact yoo xamante ni lim nañ leen ñooñee ñëpp naka dex bi naka dal dina indil ay yàqu-yàqu ba fi mu toll nii daanaka jaaxle dëgg la ñu dal dee nekkee yéenekaay bi ne naka dañu daaxle ndax jamono ji Podor naka moo ngay tëmb ca ndox ma en attendant nag Dagana ak Saint-Louis yéenekaay ne président Diomaye Faye naka moo ngay soulager ñi nga xamante ni si ñoo yàqule ñoo lorle ci boobule débordement fleuve nag yéenekaay bi ne am na si ay lancement audit des permis d'exploitation semi-mécanisé foofu ca Bakel ngir ñu mën a càmbar mbir mi ana kan ak kan rek ñooy def mbir moomee nag di exploitation foofee ca Falémé bi yéenekaay bi di enquête ci la enquêtaat dikkaat na ci mbir mi nee na mbir mi nag foo ko nattu ci métuwaay nag romb na ko ndax ci jamono ji askan wi ñëpp a jaxle ca Bakel président Diomaye Faye nag fintooni ay mën a mbir mi ngir xool rek naka lañ war di ba organiser ay secours yoo xamante ni si daanu ko mën a amal nee na gën caa tuddi 774 ménages mbir mi laal na leen 500 yoo xamante ni si ci ay tonnes yu vivre daal dinañ ko fay yóbbu ngir fexe rek ba dina leen góor gi ñi nga xamante ni si ñoo lor leen dund gu bëri yóbbu nañ ko foofee visite mouvementée de Bougane nag yéenekaay bi ne moom ak i xaritam nag sàmm suñu kàddu ñoo nga fa appelu Thierno Madani Tall ci solidarité nationale la ma bëgg mooy fintooni gaañi bëgg ku nekk la nga am ak la nga mën yóbbu ko foofee dimbale ko ñi nga xamante ni ñoo di askan wi ndax nañu sonne métti na Walf Fadjri quotidien dikkaat ci restriction ak liberté yi nga xamante ni si ñoom la opposant yi am la loi du plus fort noonu la ko yéenekaay bi xëy fësalee ku mën sa mërëm duma gendarmerie moo ngay accusé bu wàll ni nag dafa lànk nag ngir fexe rek ba sàlloo ak li nga xamante ni si moom la yoon dal dee tëral laataa nag muy amal ab rébellion seen diggante ak ñoom yéenekaay bi ne c'est ridicule selon son avocat nee nag lii dafa gàccewu ndax fi mu toll ni moom moomee président ko procureur bu Tamba ni ki tey jii moom Bougane Gueye Dany gannaaw bi ko gars yi tegee loxo Sud Quotidien ne pré campagne électorale bi ak législative yi moom fi mu toll ni daanaka am na ci tension bari boo xamante ni moo ngi juddu de ndax leader gëm sa bopp Bougane Gueye Dany membre coalition sàmm sa kàddu nag moom arrêté nañ ko sa gendarmerie bu Bakel gannaaw bi nga xamante ni dañoo jàpp nag Moussa Lo li gendarmerie dal dee teg placé ko garde à vue yéenekaay bi ne opposition bi nag mu ngay condamné te sàkku nag ñu dal di koy libéré ci nu mu gën a gaawee Bougane Gueye Dany ni ki tey jii la fas yéene jàkkaarloog procureur bi ngir xool ëllëgam naka lay demee en relief yéenekaay ne Tambacounda Bougane Gueye Dany bi nga xamante ni war naa jàkkaarloog procureur ni ki tey avocat ba di maître El Hadj Diouf naka daanaka mer dëgg la dal dee def waaye moo ngi ñaawlu ak naqaru arrestation bi nga xamante ni si moom la ñu dal dee teg client am di Bougane Gueye Dany point actu ne lañ doon gis démb ak li am tey daanaka amul benn ko différence lañ leen doon def ñu koy bañ daanaka moom la ñu tàmbalee def nit ñi ndax li Bougane Gueye Dany dal dee dund moom la Ousmane Sonko dal dee dund ñu ko doon dénoncé waaye tey ji nag daanaka ñoom ñoo tàmbalee di ko def nit ñi yéenekaay bi ne fi mu toll nii foofu mburu foofu ko fëriñ lañ doon jooy démb moo am ni ki tey way di wax ak yéen ba léegi ak libération léexoor yi nga xamante jot na koo fësal gannaaw naka faatu ko benn jaay boppam nag foofee ca Ngor yéenekaay bi naka Cheikh Niang dal dinaa avoué nag moo def jëf ju ñaaw joojee gendarmerie nag ñoo ngi ko fekk ci place bu Saly gannaaw ñaari fan yi nga xamante ni si def na crime am boobee mise en cause boobu nag jàpp na ne moom mbir mi moo ko dal dee def moo jàpp soxna soosé xoj ko ba nappi dal di koy rey moom nag la mu wax mooy dafa fay ñaari junni ngir rek dal dee tëdd ak moom gannaaw nag bi mu njëkkee tëdd ak moom beneen tëdd bi ndaw si dafa dal dee arrêté mbir ma gannaaw bi nga xamante ni si préservatif di kawas bi nga xamante ne koo sol mu dal dee toj mu dal dee mer nag mu dal dee xoj ndaw si di koy faat ba mu ñàkk ba kanam ay wii ndax Anna Ndiaye jar na loolu ab jël rek Sénégal daal chaque jour rak mbir yu bees ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg